batay mu ne bo farlo ci bo déggé keneen tisli nga gaaw wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal yalla day moy cant ci tolluwaay bu ne ak mbir mu ne bo farlo ci bo déggé keneen tisli yow nga gaaw wax ko yalla musal la ci metitu bañ ak metitu nopp yow ci sa bop mom bo tislee dañ la sant nga wax alhamdulillahi rabbil alamin limu wax fi nak moy yow ci sa bop tisli wo da nga dégg keneen tisli yow nak nga gaaw sant yalla ne alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal lolou boko defé yalla musal la ci metitu bañ ak metitu nopp mu ne itam bu ak lak amé na nga daldi gaaw wax allahu akbar kabar ndax kabar yoy day fay lak ga su dé ngelawit ngelawlu bare bari lo ragal mu yaq dara mba mu gañ la ba tay rek dalal di kabar allahu akbar ndax day daldi dalal ngelaw la ñana nak bëtt bu fekkee mom lañ bëgg mocc ben nga bind li mba nga moccé ko wa isa qara'ta alqur'ana ba ci hijaban masturan tekki wa in yakadu alladhina kafaru ba ci wa ma huwa illa dhikrun lil alamin tekki nak yasin wa qur'an hakim ba ca baatu yobbu siron lolu tambalé ci wa isa qara'ta alqur'ana ba ci jël ben sourate yasin ba agé ci yobbu sirona fa aghshaynahu fahum la yubsirun lol dal des nako bind mba ñukoy moccé beut bu ay man na am nak beut bu ay ba dalagu ko muy fagani ko mu dal ko wala mu dal ko nopi mu bind li mba mu moccé ko ndax bëgg mu wër bu ko dé bind rañé wër ba xam dañu koy naan wala dañ koy bind tak waye nak bind tak la gëna niru ndax bu doon naan li ci ëpp da ko wax ne dañ koy bind naan né bokku na ci li nga xamné dess na ko moccé beut bu ay li nga xamné jibril alayhi salam moko waxan yonante bi ndax yonante bi lé moko moccé ko hasan ak husayn muy ñaari sëtam ñooñu dañ ko andé ci manahij nak moy tambali allahumma tas-sultanil azim ba ci min labsin wa haynil ins nako yonante bi wax lew moko hasan ak husaynu ñu dal di wër pelak fi saasa tambalé fo ci kanamam mom ku bax ki mu dal di né li kat de len ko lemulé seen bop ak seeni jigéen ak seeni doom kenn lemu wut kat lu melni li mo ëpp solo ci lépp lu ñuy lemo jibril masna yi moccal yonante bi ngir beut bu ay daldi wax ni tambalé bismillah arqik ba daaneli wat bismillah arqik bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima la ilaha illa allah imanan wa islama wallahu akbar ikbaran wa i'zama walhamdulillah ijlalan wa ikrama wa subhanallahi ifdalan wa in'ama ila akhirih ñen ci ñi am ay jaglé nenañu li day dess nako bindal ku beut bu ay dal mu takko ko muy galaj go xam nenañu sax ñing ko toxale won ci al hasan ibn haliyin mom nak galaj la go xamne tur yi mu gëna siiwé fi nit ñi moy hirsun naqa mu tambalé ci bismillahir rahmanir rahim waye nak siiw gi mu siiw ci téré lasrar yi motax andi wut lepp da andi rek la tambalé bismillahir rahmanir rahim ba ci wa subhanallahi ifdalan wa in'ama daldi ne ila akhirih Khidmatul Khadim TV di sen bi juk ngir liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci tassare xam-xam ak njangalem Serigne Touba Khidmatul Khadim TV
di leen dégtal émission yu am solo ci seen chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV xoolal seen émission bu am solo bii te ñëpp bëgg ko lool di ko seetaan muy émission Hikma ak sëriñ Abdourahmane Mbacke bu Daara Muxti bari la wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallah. ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75 wala 70 858 54 23 Xidmatul Xadim TV daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen tax a jóg. faaxa wa kunta liya bil marjaani alayhim ridwaan wa salaam kama bi